ko tudde waaw ma départoon ak yow jaar ci yow ba egg ci cheikhu taalim wa tarbiyati wa tarqiyati xalifa bi joxe ndigal ñu dugg ci miimi ya lu tax ma bàyyi Maodo ak Mansour xam nga alhamdulilah zil ijaadi alhamdulilahi zil ijaadi pour man la ni Seydou Hadj Mansour école bàyyam la génne te jëlul ndaare xoolal ni mu toppee bàyyam alhamdulilah Alaaji Malick waaw zil ijaadi ku wax loolu Maodo Seydi El Hadji Malick du ñu mii noonu alhamdulilahi rabbil alamin waaw arrahmani rahim Alaaji Malick alhamdulilahi zil ijaadi wal qidami mumiddina bi wujudil badri dil qadami sallallahu alayhi wa sallam waa si lu tax nga bëgg a tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dugg ci chehrul arabiya tànn ca baxru basit lan moo waral loolu si mu ni ngir malahat chehriya mën a def tashji al mustami ba mu mën a def tamattu bi malahati madh rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ndax neex bi nekk ci mélodie chehrul arabiya la Maodo bëgg xoolu jullit yi taataan ko moo tax mu way rasulallah ci baxru basit waa xool Alaaji Mansour radiyallahu taala anhu Cheikh Abdoul Aziz zil ijaad Alaaji Mansour waaw sabay Alaaji Malick lu tax mu ne alhamdulilahi te neew rabbil alamina neew rahmani rahimi mu ne zil ijaadi wal qidami Mansour ni bàyyi abal ma lawul hamdu la ilaha illa allah kon alhamdu lahu alhamdu alhamdulillahi lahu alhamdu lu tax Alaaji Mansour ni alhamdu lahu waxul alhamdu lahu mu ni lahu alhamdu xam nga lu war a loolu mooy amul kenn ku ñuy solal mbubum sant mu jot la sëkk ku dul yàlla dëgg la ku ñu sant yàlla ku ñu sant ku dul yàlla mbub muñ la dagal ci sant mën naa ëpp wala mu yëg wala mu cëkk jalla jalaaluhu waaye la wuñal na yàlla rek al ijaadu al qudratu bil ijaadi yajibu lillahi al wujudu wal qidam kada al baqaau wal aynaa mutlaqam wa xulfuhu li xalqihi bila misaal lahu alhamdu wal ijaadu lahu alhamdu wal ijaadu jalla jalaaluhu Alaaji Mansour ni tekk baat bi ni jalla jalaaluhu yëkkati la beneen baat wal ijaadu wal imdaadu xam nga rahmatul ijaadi jalla jalaaluhu kenn ko am kattan mu yàlla subhaanahu wa taala jalaaluhu wa azza kamaaluhu ma arrahmaani wal ijaadu arrahmaani ji ma war a indiwul fële moom Alaaji Mansour indi ci al ijaad skay lahu alhamdu wal ijaadu jalla jalaaluhu arrahimi moom la yàlla jox Seydina Muhammad bi mu'minin raufur rahim wal imdaadi lahu alhamdu wal ijaadu jalla jalaaluhu Alaaji Mansour ni kon wal imdaadu al ijaadu min allahi wal imdaadu min rasulillahi wal imdaadu min fadlil munila comme que tëbb gi ñu yàlla tëbb mi ñu koy tëbb ci leeru rasulallahi foofu la Seydou Hadji Malick duggee ci Seydina Muhammad Abdoul Aziz walawlaahu wa baada lawlaa gaaliban xasful xabar lawlaahu huwa lawlaahu bul woon Seydina Muhammad bi nubuwati wa risalati wa lawlaahu Mustafa huwa lawlaahu pour nga xam dëgg xam-xamu Seydou Hadji Mansour xoolal baat bi mu utilisé wa lawlaahu wa aslulahu fi sharti sigatul mudi aw lam aslihi ida ma aksara tariqatan kaana ila an yuxdara fi zihni naxu walaw tara idil mujrimuna naakisu ruusihim xam nga la ma xabar ba la raayta adiman allahu akbar walawlaahu bu dul woon ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam walawlaahu lam tadri alxaliqatu qadrahu bu dul woon ak rasulullahi bil imdaadi lam tadri fi nekk bay xam alxaliqatu min defi qadrallahi xar day toll suñu borom watax allahu Seydou Hadji Mansour ni nag ci yonent bi sallallahu alayhi fataxa la ubbee kan allahu lan la ubbi alkunuuza yan albawaadiya فتح الله الكنوز البوادية nee na lépp luy bu dee magasin baax Abdou bu dee magasin baax
caabi ja mooy rasulullah Alaaji Mansour mu ne bu nekkee cabe magasin la caabi ja mooy Seydina Muhammad mu ne bu dee ramu yowmal qiyaam caabi ja mooy rasulullah lu waral loolu xam nga lan moo ko may lii moom rasulullah Alaaji Mansour ni maa la koy wax lan la si mu ne huwal muntaha majdan xasida bii Alaaji Mansour mi ngi ko taalif 44 wal muntaha majdan ci kanamu rasulillahi am 44 ans bokkul ak nit ñi moo nu gën billahi yawmal qiyaam lañ koy xam majdan maj dan mooy kan Abdou jëlal mii mu maj dan bi waaw ak jeelu maj dan bi nga additionné ko mu jox la ñaata la ilaha illallah en 1944 ci 44 ans mu ne maj dan wal muntaha majdan miimu Muhammad mooy miim jë mooy 40 ya wal muntaha majdan jeelu Muhammad mooy 4 ya Muhammadu Lamin mi wal yoor yooru altine ci xabru Seydina Muhammad wal muntaha majdan Abdoul Aziz Dabakh li ma jaaxal mooy ba léegi maa ngi seet ci téere yi fan la Seydul Xaaji Mouhamadul Mansour bindee xasida bi waaye gis ma ko ci àdduna bi wal muntaha majdan Amin maa la ko wax ke ca Medina Abdoul Aziz ma ne Seydul Xawmi waaw Seydul Xaaji Mansour waaw fi mu bindee xasida bi ci kanamu Seydina Muhammad xool naa ko ci carte àdduna bi waaye gisuma ko ci déet waay bu nekkee la Muhammad la Seydina Muhammad waxoon jógu ca kon xasida bi kenn bindee ko ci àdduna bi fu ñu ko bindee maa bayna qabri wa minbari rawdatun min riyaadil janna kon ca doo ca charre ajane Alaaji Mansour taxaw wa minbari xayru rusul adlu kitabiya ana man jaa in samsal haqiqati qad hawa ana lana ufqal huda wa ya jiya man samsal haqiqati qad hawa Alaaji Mansour fan nga ko bindee fan la ko bindee ufqal huda lada marji'in waxul madfanin attention waxul madfanin madja la wax madfan mooy ku ñu suul maasale ñibbi madfan mooy madja mooy tëruwaay boo xam ne tëraay bu njëkk ba ca Madinatu Munawwara Alaaji Mansour ne bi ma koy maa ngi jàkkaarloog Seydina Muhammad anaara lana xolal li rafay wa nasbi wa jarrina saluh ka aarif bi na fa innana nil nal minax mu ni anaara lana nee na goxi lëndëmu xol yi goxi lëndëmu ruuxaani yi yàlla nga ko leerale ci leeru rasulillah yi Seydi Hadji Mouhamadul Mansour nee na li may yëg muy tàng ci sama xol bi lan la si munu cofeelu njool Makka mooy lakk sama bat yi dama Seydi Hadji Mouhamadul Mansour Cheikhul Qawmi Alaaji Mansour nee na ukaatimu zafaratil jawaanixi baakiya ma koy nëbb ba yàgg nekk ci li may nëbb ci sama xol samay rangoñ feeñal na ko maa ngay jooy di tur rangoñ ngir Seydina Muhammad falamma danawna min dana fatadalla falamma danawna min walam yadlu daanin fil bariyati kulliha dunu waka falamma danawna min ba ma jegee man Seydou Hadji Mouhamadul Mansour ibnu Seydou Hadji Malick sanal badru anjala
من سنة البدر وقل من نور البدر وقل من ضياء البدر من سنة البدر موي لير بو خامتاني موي بدر الوجود بدر الامداد بدر المعرفة بدر النبوة بدر الرسالة موي سيدنا محمد منصور نينا لير غوغو لا جاكالو كرو بلغنا من سنة البدر والجلال والمنتهى مدد هو موم جول مكه مما جاكارلو با ليري جاكالو وون الحاج منصور كروك يور التين 44 ci خبر رسول الله كوكو لالو هو المنتهى موي داج دپ ga majdan ci tedda nga والاخران منتهى الفخر هو رسول الله موي دوتلو فوكري وسوداد منتهى السيادة هو سيدنا محمد موي دوتلو تانغ ومنتهى يوما يشيب النواسي المرتجى هو المرتجى كني ياكار غرول تصفير هو دو كن كن رسول الله صلى الله عليه وسلم مرتجى يوما يشيب النواسي نجول مكة الحاج منصور ne bu gaa yi dekkee ku nekk di seet foo jëm kenn lañu yaakaar laysun bihi saara luy usu ka kirdatin wal fusaha ul lusnu saaru bihi ka fidaami mooy Seydina Muhammad moom rek lañu yaakaar moom Seydina Muhammad يصيب النواسي ومرتجى يشيب النواسي استبر الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطع بهم الأسباب كرك بنتي يجي يوم ترونها تذل كل مرضعة ما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد راجي مرسول نينا ген غور فام كين فايده سغول مسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ألست بربكم xam nga tagg ba ci gën a neex mooy tagg sa turandoo sallallahu alayhi wa sallam yàlla fekk nga xam ko xam nga fii yaa la ko wax jëlaat na miim yi di ci joobe rasulallah sallallahu alayhi wa sallam yaa zabiyatan bi di salam tara asiyala wa salam hajara alayya lawatun alayya bil alam mu ne li ma gën a neex ci njool màkk mu ne ka annahu kama yasha sawarahu baari nasam أنه كما يشاء صوره بار النسم أنه كما يشاء صوره بار النسم كأنه كما يشاء صوره بار النسم كأنه كما يشاء صوره بار النسم كأنه كما وكأن صوره بار النسم كأنه كما يشاء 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 لإن أن ليت لكن لال كأن عكس ما كان من عمل ترفع كان مبتدا اسما والخبر تنسب كان سيدا عمر وكان ده لم يزل كثيرا كالله كان عالما بصيرا كأنه كما يشاء صوره بار النسم dafa mel ni ñool màkk sawwarahu melal na ko kan alxaaliqul baari'ul musawwiru nan kama yashaa nam bëggoon a mel moom Seydina Muhammad كما يشاء صوره بار النسم كأنه كما يشاء صوره محمد لنا كأنه كما يشاء صوره بار النسم كأنه كما يشاء صوره كأنه كما يشاء صوره كأنه كما يشاء صوره سيد الوجود
képp kuy seetaan te d'accord ni na bee la gën defal ni ñu joobe rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. sayyidul wujudi dafa mel ni ñool Makka ma yasha sawwarahu kana ko def loolu bari na sam yàlla mi ko doon bind moom Seydina Muhammad min al-kamal wal jamali الكمالية الإلهية لمحمد sallallahu alayhi wa sallam. الكمالية الإنسانية لمحمد sallallahu alayhi wa sallam. نانا مات لي مات ci matuk yàlla gi mu matal doomu aadama ka ci gën a mat mooy rasulullah الله كما يشاء صوره كما يشاء بار النسم يا ضبية وبذي تهدي علي بالألم كأنها من أشياء لو الألم أو كوكب متكل يمن يا ضبية وبذي سلام أكثر الناس هاجر علي لوحة تفضي علي بالألم وكأنه من حسنها شمس تبدت في الظلام أو كوكب متقد يموته يوم الجلال يا ضبية بذي سلام السيال والسلام هاجر علي لوعة تفضي علي هاجي منصور لنا كأنها من حسنها شمس تبدت في الظلام أو كوكب متقد يموته أو الجلال يا زبيته بذي سلام ترعى السيال والسلام هاجت علي لوعة تفضي علي بالألم ونسخت آية بها بحب طه فانهدم محمد أجمل من في الكون خلقا وشيم يا ضبية بذي سلام ترعى السيال والسلام هاجت علي لوعة تفضي علي بالألم محمد أجمل من في الكون خلقا وشيم خير للجنس والجن يا محمد أجمل من في الكون خلقا وشيم وخير نبي مرسل للإنس والجن يعم وكأنه كما يشاء صوره نار النزل كأنه ما يشاء صوره
صوره بار النسب يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا بالمصطفى اهلا وسهلا مرحبا اهلا بدر يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا بالمصطفى اهلا وسهلا مرحبا اهلا بدور جمعوا كما يشاء عبد العزيز boo bëggee xam Moustapha Alaaji Mansour ne dafa mel ni ñool Makka sawwarahu melal na ko baari nasam yàlla mi bind nit ñi kama yashaa'u ni mu bëgg a mel waa si nu mel mu ni Alaaji Mansour ni jógal topp ma mu yóbbu la ba ci sama baay Seydi Hadji Malick mu wax la nan la meloon boo bëggee xam ñool Makka kanam nga nu mu meloon wa wajhu xayri waral muxtaari min mudarin min at-talallu'i badrun fi duja dhulami ka annama ash-shamsu tajri fawqa safhatihi wa fi al-asrati yajri rawda idami qalilu tadwiri wajhin laysa kalsamatin wa tulu fi al-wajhi ya wasafir ash-shiyami min nuri irnihi qad dhanna nadiruhu idha ta'ajjala an qad hadha min shamami yara bidhalma an-nur al-alamin kama ala diya'in yara صدق ولا تغني سلط الجبين ولا تنسب له قرنا أذج أهدب أقدا أبلج الحكم سلط الجبين ولا تنسب له قرنا أذج أهدب أقنا أبلج صلت الجبين ولا تنسب له قرنا أزلج أهدب أقنى أبلج وصلي يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمد المختار في القدم إن قلت أطنبت في التوصيف قلت نعم كل مقام له حق جاسر السماء وصلي يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم كما وردت لنا ترتيب سيرته فهب لنا ابتداء البشرى وصليا يا إله وجزيا أبدا ممكن عنا محرف مدنا مختار في القدم صبا أبوه أنشأ من شكر بذانية الحمد لله رب الواهب يسر أيمننا أبوه أنشأ من شكر بذانية الحمد لله رب الواهب النعم صباح الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهب الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهب نحمدك اللهم ذا النعماء moom rek
nag moo jara sant mooy borom xéewal yi kese نحمدك اللهم ذا النعمة ñoo ngi sant yàlla ci xéewal yi te xéewal bi ci gën a màgg mooy mu boole ñoog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa يا باسط اليدين بيتي yàlla yow mi nga xam ni yaay aji tàlli loxo ci may àdduna ak alaaxira دافع القلوب والخطوب nee na njàkkare àdduna ak alaaxira kenn am kattanu daa ko mooy rabbu samaawaati wal ard ولا عيوبه xam nga lu xew ku la jaaxal daa da jël ak Seydina Muhammad ساتر العيوب nee na Seydina Muhammad la ñu yàlla booleel yàlla mooy suturaal ay bi ku bëgg ñool màkk yàlla suturaal la àdduna ak alaaxira نبي أنعمت من آلي yàlla moo ñu jox ci xéewal yi te xéewal yi gën a màgg mooy boole ñu ci xeetu rasulallah yi فضلت عليه وسلم. بدون ما استثناء loolu nag yàlla ko def ci amul benn seette mu boole ñu ci waa kër rasulallah yi تفضل لك الثناء والحمد yàlla yaa moom tagg yaa moom yëkkatiku yow yaa yooyu ak cant بكمالك العلا والمجد comme ni nga xamante ne al ula yaa ko moom al majdu yaa ko moom yëkkatiku yaa ko moom tëdd nga yaa ko moom دوام برزق القريب Abdul Aziz damaa bëgg ñu delluwaat xalilu tadwiri wajin laysa kal samatin ويوصل الرياء والصابة الشيم ma del sama mimi yëpp xam nga لا إله إلا الله النبي المصطفى xalifa bi daf ne waaw سيد ولد آدم ñu laal ci mimi bi doog a demaat fu ñu bëgg a dem waaw ndigal وآدم فمن دونه تحت الوعي نبنا لا فخر li ko waral loolu mooy muntaha majdan loolu Alaaji Mansour wax yow ma que ne waaw yow ma xiyaam koy dégg fii waaw ñu koy tudd maa fa newut walaay dëgg la لا إله إلا الله dëgg la de yow ma que ne ku dégg ñu koy tudd àdduna ak alaaxira maa fa newul ndax ku ne la nga yor ak la nga nekk ak fa nga ne mën a الله عليه وسلم ku ne mbaax Daawuda Souleymane yonent yi 124 313 ku nekk benn point la moo war a jox loolu la Seydina Muhammad joxoon bu ñu demee yowmal qiyaam point yëpp Moustapha koy jël ngaa daa yokk mu rasul يا أكرم الثقلين يا كنز العراء قدي بجودك عظني برضا وبعقلك أتتك ملائك يا خمي yaa ko wax de yaa ko wax de من عند ربك yaa ko wax de أطلب أداك comme que yaa fi tudd nag fi yawmi badrin ni xaa ni ke malaa'ikun qaatalat a'daaka damay jàppaat sa loxo ñu demaat ci Maodo ma dem ci miimi ya doog a dem ci nuuni ya bul way nag bul waye gum lahu min al xayli ها sakbun sabxatun zaribun sijlun watirfun lidaadun duluqaali numi Maodo kenn du góor gi déedéet شيخ سيد الحاج مالك alaaji maa ngi dafa ma wax sa turandoo kenn du moom ديدت xoolal rek fi mu toppee mimi bi واو واو topp njool Makka الله أكبر ba dugg ci fi nga xam ni fa la écrit bi nekk naaru góor yi ne fi mbayaar yi ne fi fuutanke yi ne fi mu xool naaru góor yi ba xam naaru góor ban la njool Makka njëkk a war dem xare الله أكبر Cheikh Seydi Hadji Malick سيد موضوع waa si واو naaru góor bi Moustapha njëkk a war dem xare nu mu mel si nee na bu la ko laajee ñeel dafa jébbu ci kanam gi ñeel benn benn ñaari tànk yi dañoo jébbu ñeel ñaar ñaar jàkkeer talqal ya day nii ku may callaw nii si ne Moustapha nga xam ne mooy gawaru gawar yi naaru góor bi mu njëkk a war dañal ko topp noonu ñuy wàññee ko Seydina Muhammad ndax wóor imaamu moom doon Makka mooy imaam ci jàkka ji li masjidin ci jàkka ji wa suraami buñ demee armée ba mooy général ba moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waa si naaru góor wi
Moustapha war dem xare ji ban xare la njëkk a def boo ko bëggee xam da ngay dem téere bu ñu wax nazmul adawaat awwalu ma qad ghada al muxtaaru bihi min farasin faqul innahu sakbu la Moustapha njëkk a war dem xare ji waaw ban xare la njëkk a dem nag sallallahu alayhi ko wa sallam daanu aw buwaatun waaw ñi dañ ñu wut daanu la njëkk a dem waaw ñi ne buwaat la njëkk a dem buwaatun gusayrun summa gazwatu safnaa leen wa badru qitaalin ma sulaymihi وبوات غزير ثم غزوة صفوان وبدر قتال وبوات غزير ثم غزوة صفوان وبدر قتال مع سليم أبواب غزير ثم غزوة صفوان وبدر قتال مع سليم أبواب غزير ثم غزوة صفوان وبدر قتال مع سليم قريظة ثم لحيان حديبية وغابة خيبر ودرجات أبواب غزير ثم غزوة صفوان وبدر القتال مع سليم وعمرة للقضاء فتح حنين وطائف تبوك لروم في خفور أبواب غزير ثم غزوة صفوان وبدر قتال مع سليم فتح مريسيع بدر خيبر قريظة طائف وخندق أبواب غزير ثم غزوة صفوان وبدر قتال مع سليم فتح مريسيع بدر خيبر قريظة طائف وخندق أبواب غزير ثم غزوة صفوان وبدر قتال مع سليم قريظة ثم لحيان حديبية وغابة خيبر ودرجات أبواب غزير ثم غزوة صفوان وبدر قتال مع سليم وقت قريظة ثم لحيان حديبية وغابة خيبر ودرجات قريظة ثم لحيان حديبية وغابة خيبر والخرس موضوع قريظة ثم لحيان حديبية وغابة خيبر والخرس قريظة ثم لحيان حديبية وغابة خيبر والخرس ما زال يظوم حتى ومود في الدين فوجا مرتجا بين ما زال يظوم حتى ومود في الدين فوجا مرتجا الأمم حج الرسول ثلاثا قبل هجرتي بعد صوبا حجة الإسلام تنتهي هذا لا يعزم حتى وموت في الدين فوجا مرتدى الأمم حج
الرسول زلازل قبل هجرتي في بعد صوبا حجة الإسلام ما زال يزوم حتى في الدين فوجا ففوجا معتة الأمم وأربع عمر الهادي وقيل صلاة لا ترى أبدا مصلحتنا في الليل لا يزوم حتى ومود في الدين فوجا فأربع وأربع عمر الهادي وقيل ثلاث لا ترى أبدا مخصرتنا في أربع وأربع عمر الهادي وقيل ثلاث لا ترى أبدا مخصرتنا في سلم على سيدي خصت شفاعته لذوي الكبائر كي ينجو من سلم على سيدي خصت شفاعته وذوي الكبائر كي ينجو من النقم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا محمدنا المختار لا إله إلا الله وصليا يا إلهي واجزيا أبدا محمدنا المختار بالقلم وقد تنصر ومرتدا ومات حين أعطي عبدك ربي خيرا صليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار وقد تنصر مرتدا ومات كيف أعطي عبدك ربي خيرا وقد تنصر مرتدا ومات به فأعطي عبدك ربي خير مفتدي يا ربي صل على المحمود سيدي درجف واقبل شفاعته آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين يا ربي صل على المحمود سيدنا واقبل شفاعته فينا ولم نضمن جزاكم الله خيرا الله أكبر Cheikh Abdoul Aziz waaw classe bi fi nga ko jaar tey gën nañ faa jaar lool lool ndeysaan. lool waaye Maodo ku doy waar la Abdoul Aziz moom Maodo. gis nga daf lay waxal juróomi bayit waaw lim la bëgg a wax mu tënk ko ci benn baat ah Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. bi mu génnee Màkka dem Taïf ba mu dugg see ña ko doon dàq ñoo ko gàttandu ña ko doon dàq ñoo ko gàttandu wa id atabnu adiyin kaana jaawaramu xayral jiwaari ñu ne si lu tax loolu mu ne ala ikrami muntaqimi allahu akbar wax jaa ngi tënkoo ci ala ikrami muntaqimi kenn du Cheikh Seydil Hadji Malick ki la doon dàq ba yàggal jotu la waaw wala bëti ko di la benn nel am na lu xew am na lu xew kay ala ikrami muntaqimi wa id ata ba ñëwee njool makkatan mukarrama ibnu adiyin kaana jaawarahu ibnu adiyin moom moo taxaw ca Kaaba ga waaw ni rasulullahi ala jiwaari maa garanti Seydina Muhammad waa ñu ni ko si ibnu adiyin mi xanaa dafa gëmoon mu ni ànd ak loolu lépp gëmul yàlla gëmul yonent bi waaye ala ikrami muntaqimi ànd ak teraanga muntaqimi ku la bañoon ba bëggu laa gis tey moo lay teral allahu akbar xam nga lu ko may kan daa abido ayin kaana mustahira tafriji lil ko mami la ilaha illallah maanaam ñaan gamu ñaan moom Seydina Muhammad sallallahu ba mu jàkkaarloog boromam ilaa man tukkil lu nii ilaa baidin yatajahamu nii aw aduni man la coowu amri
mu ne yàlla lu mënti xew nan takum alayhim adbaan fala ubaali lu mën a xew yàlla ku ma wan ginnaaw ku dul yow man rasulillahi faalewuma kooku Seydina Muhammad yàlla ni ko tey laa lay wan ne maa la jàpp tey jàpp la ëllëg maa la jàppal tey maa la jàppale ëllëg maay dugg biir Màkka fekk waaju bona bon julee ba ñu gis ma jël xolam def ci bëgg njool Màkka nga ñëw mu teral la yow rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. waaye li gën a doy waar Abdou yawmal badri xam naa foofu moom fa la ñuy tëjee kàddu gi incha allah waaw Mimi yaa ngoog macha allah Maodo ngoog waaw Xilaasa ngoog waaw Maodo dugg na ci géttu njool Màkka gis gàtt yee ñu yeewe gis na ca gileem si waaw waa gileem da ndax gis na fa nag si waaw nag ba ndax dafay fanaan waaw mu ni njool Màkka daawul yar nag ñu ne ko si lu tax mu ne nag bu ñëw ñool Màkka tong ko séddale ko waa Màkka ñu ne ko si mën nga koo bindi mu ne wama ataana irtina ol Mustafa bakaran Maodo. lakin mu daxin bii mi an ahliyil xarami waaw kay buñ ko indilee nag da koy tong moom yonent bi moom rasulilaay séddale ko waa Màkka moom dootu mën a war cey waa si dangaa dugg rek génn kaaf gi lu ci nekkoon mu ne xam naa ko kaafum njool Màkka genn ginaar a ngi ci woon ginaar gi góor la wala jigéen mu ni góor la daa weex wala daa ñu muy daa weex ni ko si mën nga ko bind mu ne waaw wa abyadu diiki haadal badru murshiduna waaw. haadal badru sayyiduna wa indahu kaana billahi kulla layl lam yarimi عليهم أجمعين سلام ربنا دائما عما بصحبهم jërëjëf وهذا البدر مرشدنا هذا البدر مرشدنا وكي كان كل الليل لم يرمي على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عما بصحبهم jazakumullahu xeyran yal nañu ci yàlla fayal Seydou Hadji Malick waaye Maodo noppal na ñëpp xam nga yenn saa nga gis nit def dara nga ne tey laa koy def waaye Maodo nee nañu lu wax ji wax kenn jéem taxul nga mën li ma mën ndax li ma nekkee mayu yàlla la dëgg la kama wahabta lana bu ko way tartiba sirati fahab lana liqtida ya hadiya tahimi fa madxi li rasuli wahbiyatun yàllaa ko may loolu moom Seydou Hadji Malick yal nañu yàlla tas ci barkeem jërëjëf Cheikh Abdoul Aziz jërëjëf jërëjëf tey moom spécial Seydou Hadji Mansour la waaw fa ma ca bëggoon a jaar mujj ma faa jaar waaye fa laa mujj a jaar ndax Maodooy Mansour Mansuuray Maodo dëgg la Seydou Hadji Malick daa fekk café gu ñuy wax Mouhamadou Rasulullahi sallallahu mu nekk suukar seey ca boo guuxee tàkkamti ko Maodo seetal loolu maa la ko wax Maodo laa ne daa fekk café gu ñuy wax Mouhamadou Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu tàbbi ca seey ca boo guuxee tàkkamtiku Maodo kay kon bu ñu wax Maodo yaa ngi cay yëg rasulallahi sallallahu alayhi bu ñu wa wax sallam rasulallahi yaa ngi cay yëg Maodo Seydou Hadji Malick wallahi jazaakumullahu xayran jërëjëf. wafaqakumullahu bi kulli xayrin jëf Serigne Maodo si daa baax dafa am lu mu ñu santoon waaw. xam naa ni jotuñu koo def waaw ndax programme yenn saa yi nga programme waaye yenn saa yi programme bee lay programme tey jii fi ñu bëggoon jaar yëpp ci Seydou Hadji Mansour dañ ko bëggoon jàngale ci beneen facette dëgg la. ndax li ñu miin mooy ay jinne li ñu miin mooy ay kéemtaan damaa bëggoon dugg ci mansuuriyatil Mansour ba ñu xam Seydou Hadji Mansour waliyun min awliyaa illaahi wallahi. kay xam nga da ngay dégg lii xale yore iPhone nu ñuy def bu ñu la bëggee airdrop airdrop waaw. Seydou Hadji Mansour wilaay gi yenn saa da ko doon airdrop
mooy tafante ñaari téléphone yi rek yónnee ko. ñaari téléphone dañ koy jegente rek dafa am seen ndaw. waaw Cheikh Abdoul Aziz. dafa am seen ndaw suñ indi ci El Hadj Seydou Hadji Mansour. ñu daa tàqali ko ak sagoom. Seydou Hadji Mansour ni mënu ma jógaa ni ana waa ji tàllal sa loxo mu tàllal loxoom dafa mu ne mu jox ko loxoom mu ne ko nuyu naa dama nga nuyu ko. xaw mi. airdrop. loolu mooy airdrop. Abdoul Aziz waa ji dem nuyu kay wéradi woon waa jóg topp ko mu ne ko foo jëm mu ne ko ci ki la nuyu nga nuyu ma laa jëm waaye jëm ma ci yow. xanaa kooku mooy cheikhul xaw mi. waaw. boo ko bëggee xam da ngay laaj góor gu ñu wax Taïba Ndiaye. Taïba Ndiaye toog Tiwaawoon yoru kurusam di werd naan yàlla damaa bëgg kër Alaaji Mansour ñëw ci kanamam. ñu ko demal nga seet Aliou Cissé na la wutal kër. Aliou Cissé nga Kaolack waa ji ne man xaw ma kuy Aliou bay sant Cissé fan laa koy gisee. est-ce que. nee na muy wër bañ ne ko Aliou Cissé Kaolack la dëkk. fekk maam Aliou Cissé moom tamit en même temps Alxaaji Mansour si feeñu na ko ni ko Taïba bu ñëwee wutal ko kër. allahu akbar. sëñ Aliou xëy mën a bëgg a génn mënut a génn ndax li ko Alaaji Mansour mu ne xamul ko tudd Taïba mu ne ndaw si soxna maam Tabara la yaakaar naa wala moom maam Xadi si ndax kër googu kooku moo jur Nday Faatu Siis moo jur tabaarakallaahu sëñ Basiiru Siis moo jur moom Mbay Siis frère Mbay Siis sëñ Mbay Siis la muy génn daan ne ko xam nga lu xew fii moom waxuma la Taïba waxuma la Njaay waaye ko sant Njaay bu ñëwee bu mu génn kër gi soxna si taxaw ci bundu kër gi di xool ko sant Njaay comme gis ni pour moom Njaay nga sant boo ñëwee sant ba boo ne jóg mu ne rombal Njaay laay seet waa ji ñëw mu ne ko noo tudd mu ne ko Taïba mu ne ko yaay Taïba Njaay mu ne ko waaw mu ne ko toogal Alaaji Aliou Cissé ni ko yow la ma Alaaji Mansour fekk fii nii naa la wutal kër mu ne ko man itam moo ma fekk fee toog nii nee na nga wutal ma kër allahu akbar. jànge wu ko fenn ci baayam na ko jànge ah. Seydou Hadji Mansour si am na benn waay ni ma leen xamee laa ko xamee ni ma jàng ci daara ji la jàng ci daara ji ñang la sant ma nga dëkk Tëngéej baayam ak maam Mansour ñoo nekk doon ci Seydou Hadji Malick daa nekk ci réew ma mu nekk am lu muy lijjanti Alaaji Mansour moo jàpp ci loxoom lijjanti ko doog a dellu mu ne ko ba léegi man ak sa baay ñi ngi doxal sa maam Seydou Hadji Malick ay service dama ca yem de am na koo xam ne nii ma leen xamee laa ko xam ne mën naa jàpp ci turam ayca daa toog Tiwaawan def riyaada ci réew du Seydina Seydou Hadji Malick radiyallahu taala anhu. di def ba yàgg benn guddi alxamis mu toog fi maam Habib daan toog ku xam Tiwaawan gu njëkk nga xam nga ko amoon na benn tapis bu bërëb bu ñu fa daan teg yenn saa yi pa Alaaji Mbay Jégéen moo ca daan toog nee na fa la toog moom di zikkar ba yàgg seen Seydou Hadji Malick ak Alaaji Mansour ña nga toog ci seen biir xabru ba ñoom ñu armal ñu nekk mel ni ñu nekk munaa allahu akbar. toog di waxtaan ba yàgg Seydou Hadji Malick yónni Seydou Hadji Mansour mu génn dem ci maam Abdoul Aziz Dabakh dellu si allahu akbar. Tiwaawan da dul dëkk bu ñu waxee ay karamaat ndax karamaat defarul kenn borom maqaama ne al karamaat misla naw min faat naw mun faat amul njariñ waaye li ëpp solo mooy defaru ga Seydou Hadji Mansour ne tibb ci suuf nit yóbbu ko ci yàlla moo ma gën a tibb ci suuf moo ma gën a yomb tibb ci suuf si benn waay ñëw na yaram bi xaw a jaxasoo ñu yeew ko takk gaa yi ni sëñ bi léegi kii fukki ponk du ko dugal ci oto bi te Cheikhul Xadim bu xasee toog nii kenn mënu koo yëngal bu xasee jóg du gersu bu xasee sànni kaala gi fa mu teg kaa fa mu bëgg a teg kaala gi fa la kaala gay tegu du seetu du xool du dëngal toog na ba yàgg ku bëggoon cuuraay la nag muy ñu taalal ko cuuraay ànd bi yére bi wadd ci ànd bi ñu ni sëñ bi yére baa ngay lakk rek mu ni sama yére safara du ko lakk sama yére safara du ko lakk waa ji ñëw ñu tekki waa ji maama soo di tekki leen ko ñu ni ko sëñ bi kii kenn du ko tekki fukki ponkal ñoo ko yeew dugal ko war muy tekki leen ko cheikhul xaw bi xam nga moom li neex ci moom mooy wilaaya geeg ngarmi gi ñoo duggante yenn saay garmi gi ngay gis yenn saay wilaay gi ngay gis yenn saay nga gis garmi gararar yeewaay Samba. Cheikh Abdoul Aziz mu ne tekk daf bi ne bërët mu ne ko noo tudd mu ne ko diw noo sant nangam foo dëkk nangam ku sa baay nangam xanaa ku la jox yére nga sol mu ne ku ma jox yére ma sol
demal sangu ji gaa yi jóg topp ko dafa ne bu ma fontoo bu may sangu kenn du ma topp maay sang sama bopp. kooku wér na. ñëw yàgg ba mu ko nee noo tudd lu wér. wallaay loolu laa la bëgg a wax. la ilaha illallah. cheikhul qawmi maanaam côté boobu mooy li gën a visible. man sawaruma ci wax ay karamaat. lii ma bëgg di wax mooy ci biir wilaya gi gis nga bindkat bu ne même tubaab dessinateur bu dessiné dessin bi ci ngay gisee moom ban personnalité la am. effectivement. boo fekkee xale bu toog di bind di nga xam ban mentalité la am loolu mooy alxaqiqa. balaa ji Mansour ne cas xalima di ko bind da ngay gis arabiya bi gis wilaya gi ci ginnaaw wilaya gi mu dugganteeg arabiya bi. xolal wa adnaa nuutil Mustafa lam tuxit bihi qarixatu qoxin foo dégg baat boobu qarixatu qoxin yastaxisul xawaafiya déedéet. déggal góor gi ni muy làkkee arabiya bi xoolal boo demee ci wesar ba fakam laa ma ni baadul ahibati ani sukuuni wa sukuuti wa ma sukuutu sukuutu xawfin wa jadain illa anni raaytu ida lam yabqa min bayni ixwati gayru muaaradati wal muqaadabati sumtu firaaran min alcheytaani wa qaala mawlaana alxaaju malik si ida alkarbu lam yudika illa min nafxihi fa dacahu ila yowmi alqiyamati yambaxu fa kayfa man ida takallama waraahu alaaf audu billahi an akuna min aljahili Seydu Xaaj Mansuur jërëjëf baax. da ngay jaaxle ba jaaxle ñëw jàkkaarloo cheikhul qawmi tàggali ko sa jaaxle xoolal benn baat ayaa xaaliqi inni ilayka faqirun ku eggul doo ko wax déedéet. atuubu wa arda. Abdul Aziz ayaa xaaliqi waxul ayaa ilahi waxul ayaa rabbi wa ayaa xaaliqi inni ilayka faqirun atuubu. xam nga maam Maodo daf demoon war a dindi bil qada musabbirina ala balaayka Seydi Hadji Mouhamadou Mansour nee na ku la tuumoo nga tiim ko man nekkatuma fi di ñaan yàlla di musulu déedéet li ma pare ci yàlla di ko ñaan yàlla mooy atubu waar daa qadayta jadiru. ayaa xaaliqi laa xaaliqa illa anta inni ilayka faqiru gis nga boo jàngee bayaan jàng balaaxa ci ngay xam mag yi ñoo ñan inni ilayka faqirun inni faqirun ilayka bokk na inni ilayka faqiru Abdul Aziz inni faqirun ilayka mooy ci yow laa jëm boo ma joxul ma seeti keneen inni ilayka faqirun mooy keneen dafay nekkul ba may dem ci moom yow kese yaa fi ne. bokkul de atuubu tawbata abdin daariin wa arda mu egg fi maqaami rida wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda yàlla moo ko dig Seydina Muhammad waaye moo ko may Alaaji Mansuur wa arda maa qadayta jadiru waaw. maa qadayta loo def yàlla in xayran in charran jadiru bu neexee c'est bon baax na neex na bëgg naa na jóge ci yow rek allahu akbar. xam nga yenn saa nga egg ak sa xarit lu mu la def neex na la Alaaji Mansuur nee na fi ma egg ak yàlla lu ma def neex na ma macha allah. lu yàlla def neex na ma maa qadayta jadiru la ilaha illallah. maa qadayta jadiru mu delluwaat kon ci maqaamul fardaani bi Seydi Hadji Mouhamadou Mansour ñëwee ci jamono wala bu góor gi ñëwee di ko wax mu ne ko ayaa saaxi sabran wal karimu. yàkkamti réere yàlla la Seydi Hadji Mouhamadou Mansour nee na adduna bi bëgg dem ci yàlla ñu tooñ la nga fayu xaju fi déedéet. Seydi Hadji Mouhamadou Mansour ne ba bëggee dem ci yàlla ñu tooñ la nga yëg ni ñu tooñ la xaju fi nee na boo dégg ma ne sa borom ñu tooñ la nga yëg ni tooñ nañ la pare go pour dem allahu akbar. moo tax mu ne daa baax maa ne xam nga lu xew wa sawi ahlal ghina wal faqra. wa man ataa yadumu wa man qad kaana yutriqa wa sawi déglul taswiyatan wa sawi na nga yamale akuk yamale kan laa yamale si ahlal ghina milliardaire bi lay wër pour jox la ko ak yelwaankat bii ñëw di lu ñu yóbbu këram ma ne déggoo ma de ku am soxla ci nit ñi mënoo loolu wa saw wi Alaaji Mansuur nee na daa bax maali
sëñ Babacar moom su yàlla fi yàgg ci wér. amiin yaa rabbal alamin. dañuy waxtaan bés. dañuy waxtaan bés yenn saa yi nga dégg ku ni la ma sëñ bi wax fekk yàlla xam na ne la sëñ bi wax ëpp junni yoon la ko wax. waaye kilifa bu la nette bu ngeen waxee waxtaan am na waxtaan woo waxtaan la yàgg moom. kon del tànn ba la ngay génne. waaye bii nii moo ma ko nettali ñu toog. mu ni Seydou Hadj Mansour Sy li mu dénk Seydou Hadj Abdoul Aziz Dabakh ba mu ko koy dénk fekk na mu mel ko. ah. nee na ko. nee na la mu dénk Seydou Hadj Abdoul Aziz Dabakh fekk na Dabakh mel noonu. macha al amiru laa yakunu al amiru amiran illa ida kunta mumtasilan bil awamiri wa tarikan al manhiyaati qabla an yaquma linnaasi amiran aw nahiya. ma ne ko waa si loolu nan la mel ci wax ko ragalal yàlla yamaleel gaa yi te fekk mel na ko xam nga loolu la mooy xoolal al amru lil wujubi wa sawwi bàlleen ma amru day ñëw lil wujubi amru day ñëw lil nadbi amru day ñëw lil ibaaxati amru day ñëw lil talabi dawaami yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha bokkul ak yaa ayyuha nabi ittaqillah déedéet. yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha jóge leen ci ragal yàlla gi te ñëw ragal yàlla jóge leen ci ñeme yàlla gi te ragal yàlla waaye yaa ayyuha nabi amru boobu li talabi dawaami ay yaa ayyuha nabi ittaqillaha dum ala taqwa saxal ci ragal yàlla yàlla defal jàmm. jërëjëf Ba. kon wasaw wi ahlal ghina. merci beaucoup jërëjëf. fekk na Dabakh Malick si góor gu ñu wax sëñ Haadi Touré. tëgg na ko ba mel noonu waaye El Hadj Mansour nee na ko na nga mel bu ca jógee. jërëjëf Ba. xam nga boo xoolee léegi internet bi am na ñu def nii. laay waaw. am na ñu def nii dislike. waaw. El Hadj Mansour nee na Dabakh Malick kii laay ga kii di dislike na yem ci yow. yeewooy Samba. yonent bi laa ne bu amoon compte YouTube di nga gis commentaire bu tax nga fay sa téléphone. maa la wax dëgg naa dëgg la. wallaay dëgg la. dëgg la de jërëjëf Ba. waaye waxay su kunta fa qarrib lil janaabi axan yaxuddu fillaahi awqaatan yu waasi. jërëjëf jërëjëf. تشفي كل ما فيك وانا عبد العزيز اعرني القلب اوصيك وصية عنك تشفي كل ما فيك. jërëjëf merci beaucoup jërëjëf. fii la zaman wala xaju fi. ah. baax na jërëjëf. Ibrahima Mbaye loolu maa koy décidé loolu loolu moom maa koy décidé bu dee xëj na fay xëju maa koy décidé. pourtant xaj na fi de. loolu moom maa koy décidé Ibrahima Mbaye xale yi ñëpp a ngi laaj chapitre 9 ñëpp a ngi commentaire ci YouTube bi chapitre 9. commencé chapitre 9 chapitre 9 chapitre 9. ñoo ko leb. xanaa ñu leb ko rek ah. nee na ñoo ko leb. wala ngeen dem ci YouTube bu Malick Yaw chapitre 9 baa ngi foofu ah. ngeen seetaan ko foofu te bàyyi ab doo ko way mu nga fa. c'est la même personne. merci beaucoup Souleymane Ba merci beaucoup amis téléspectateurs merci beaucoup yéen ñëpp jërë ngeen jëf kontaan nañu ah. ñu tëjee ko ah. ayca kon chapitre 9 la ñuy tëjee kon. waaw ñu tëjee chapitre 9 Baye Abdou ah. di leen ko may. ñëpp a ngi koy ñaan wala ñëpp a ngi koy ñaan nañ koo tëjee. d'accord mu ngoog merci beaucoup moom la ñuy tëjee léegi en attendant merci beaucoup Souleymane Ba. jërëjëf kontaan nañu yàlla fay ci li nga xamante ne moom la ñu indilaat tey. ñëpp kontaan nañu ñëpp bég nañu daara ji ñëpp bég nañu macha allah Seydi Bapoulo nee naa la man sant bi rek ma jaaxal waaye leneen lépp macha allah ah. fof ko weltaare yimɓe fof beltima yo allah suure yo allah dande machallah yo allah okke juurde balɗe cellal ɓanndu machallah yo allah suuren comme ni ko sama turando daan waxee ni ko Baye Mansour waxee léegi kam fof ɓe calminama amin inchallah Seydi Mbaye jërëjëf amin Seydi Mbaye mu ngoog jërëjëf rabbi allahu taala anhu Seydi Mbaye a jaaraam merci beaucoup jërëjëf kanko tan woni jom xaala Souleymane lan mooy nekk kaddu tàggatoo yi en attendant après Baye Abdou tëjal ñu ak chapitre 9 bi. xam naa li nga ma doon tere keroog dina ëpp tey de. ah. keroog gërëm naa fi 45 personnes. tey ñaat tey moom bëri nañ de. doo ko xasru rek.
xaaral ma gërëm. doo ma ko yónnee ba jour Korité ma gërëmal la. très bien. spécial Korité. parce que gars yi dañuy xëdd jot. waaye sama sponsor bi nga xam ne. waa Mbaye ni moom ma jox vélo yi may entraîné il faut ma gërëm ko. waa jox ko ko. Asmalik Lay. waaw vélo yi tabaarkalla mi ngi fii. soxna May. Gañ Mbaye kay toog tabaarkalla Omar Diop ñang ñu ngi koy nuyu. Babacar Diop Lyon Serigne Cheikh Tidiane si bu sëñ Maodo sama rakk la. waaw ñu ngi koy sant di ko gërëm tabaarkalla. jërëjëf si xaali benn wëlit. wallaay ca bokkal ndeysaan. bu Malick Diop Ghazali ndeysaan. Adama Diatal li nat moom may defar li nat yi mooy baara optique. Iba Der Ndour tabaarkalla Abdoulaye Sey ca gànnaar macha allah. Lamine Mbaye bu Abdoul Aziz Awa Sène bu sëñ Babacar Mansour. soxna mami Fatima. bal xaw mi ca Italie mami Mbaw. ñu ngi koy ziar Babacar bu baax macha allah. jërëjëf alaaji ma Jóob Jéey. tabaarakallah ñu leen di ziar. Pape Ngalandu Ba ca Tiwaawan mu ngay bëgg nag ndeysaan. dafa am nag kenn koo xam ne ma nga toog di kontaan te nelawul te kat du jullit de ab chrétien la il Kampal. nee na ma nga toog di seeraan Alaaji Mansour nee na Alaaji Mansour laa bëgg mooy sama sëriñ. te kat moom chrétien la ndeysaan. waaw yal na yaa defal leen jàmm. jërëjëf Mouhamadou Lamine Ciss. ki ñu doon waxtaane léegi di ko tudd léegi. maam Aline Ciss. moom moo jur maam Wokki Ciss tabaarakallaahu. dëgg la Adja Maguetta tabaarakallaa ci Wakaam soxna Ummi tabaarakallaahu Alaaji Sambu soxna Roqaye Ndiaye wala Daado Ndiaye ca Tëngéej. ñoo leen di ziar baax macha allah Maodo tabaarakallaahu di nuyu ñëpp. képp ko waa Nayoobe kenn nelawul. waa kër maam Bara Gaye Nayoobe kenn nelawul. jërëjëf ñoo rek ci oustaz Pape Gaye tabaarakallaahu di leen ziar di ziar ñëpp kullu amin wa antum bi xayrin jazakumullahu xayran yàlla ñu yàlla teewe déwén jërëjëf ki fi joxe millions yu bëri yi nag yàlla na yàlla fay ko amiin incha allah dafa leen jàmm Abdou Aziz Gueye yàlla na yàlla defal la jàmm mu ngoog ak ñi nga xamante ne amoon na yéen Aziz joxe wuñu nag bi jaay Abdou Aziz Mbaye maam Fama mu ngi yóbbante nuyoo di leen ñaanal leen ñëpp di leen bëgg ne kontaan na jërëjëf moom papa lay vélo borom vélo yi waaw jërëjëf temps kontaan yaa ngi train temps yi maa ngi ci zone yi ma nekk merci beaucoup jërëjëf merci beaucoup Imam Moulay Pedre Diop yow jërëjëf kontaan nañu lool ça a été un plaisir de cheminer avec toi tout au long donc de ce mois béni donc de Ramadan yàlla fay la kontaan nañu lool Diop yàlla kontaan nañu lool àndoon ak yow ci liggéey bi Mansour Diouf bal xaw mi ci Amérique Mansour Diouf docteur ñu ngi koy bëggee ma nga nee toog jërëjëf merci beaucoup Imam Moulay Pedre Diop waaw ça a été un réel plaisir. tout le plaisir de t'accompagner. tout le plaisir tout le mois de Ramadan. jërëjëf ci plateau bi. début bi ba léegi. waaw ak yaatal bi ñu yaatal. kon nag dañ lay sant. waaye nga may ma rek ci su may tàggatoo. waaw damay sant. waa kër maam Souleymane Mbaye. waaw ci côté Zawiya bi. waaw nga xamante ni moom moo nekkoon Bilal Zawiya bi. waaye doomam soxna Ndey Marème Mbaye mi nga xamante ni rakk la sunu baay professeur Rawane Mbaye. yàlla dafa dogal. waaw sëtam di Xaaji Rawane. waaw Mbaye ak it ñoom soxna ay Awa Dieye. dañuy def chaque jour. suñu jiitee timis ba pare. dañuy génn Zawiya bi foofu la ñuy ndogoo pendant tout le mois de Ramadan. macha allah ànd ak it soxna Awa Ndooy mi nga xamante ni. moom it doomam. di soxna Dior Sène da daan def sama papa. maa ngi koy ziyaara bu baax. comme yàlla dogal na yaram bi mayatu ko. waaw mais ba sama papa di dund. seen yaay moo daan indi ndogu ci Zawiya bi. ndeysaan ba nga xamante ni seen yaay génn àdduna ñoom ñu koy def. kon ñoom it ak it waa kër maam Abdou Thiam fii ci Fann. ñoom it chaque jour dañuy defar ay ndogu. depuis ba maam Abdou Aziz Dabakh daan dund. di ko andi ci Zawiya bi xëy na occasion bi la ñu am pour remercier leen. nañ leen remercier moo tax ñu leen di remercier incha allah. di nuyu it bu baax ñoom soxna Fama Gueye ci États-Unis di doom ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Gueye. waaye di souhaiter un joyeux anniversaire sama benn doom di soxna Fatima Tall ca Ndar. di gërëm sunu sponsor yi. te moom mooy Enjoy. ak it Thé Sultan. ak café Nabi. waay Matlabu Chifa yi. Au Royal. waa Jeu de Dame. borom daara ji textile. ak menuiserie Khalifa Ababacar. ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooñu gunge woon. waaye rek di fàttali li ñu waxoon. moom mooy bëgg nañ balaa ziar général. incha allah suñu chaîne YouTube bi. am 1 million d'abonnés. incha allah ndax li maam Cheikh El Hadj Malick am. ay millions la. wallaay nag ñu ngi ñaan taalibe yi. nañu abonné. di ñaanal yàlla sunu baay xalif général des Tidianes. na yàlla guddal fanam wéral cëram. amiin nuyu it sunu papa sunu sëriñ nga xam ni. ñun mooy sunu buntu ci kër Seydou Hadj Malick donte parloowuñu. mooy sunu baay alxaaji Moulay Si Mam Habib. ñu ngi koy ñaanal yàlla gudd fan. dëgg la ak wér. yàlla na sut turandoom fan. te dese barke bi ak wilaya bi. defal ko it sunu bàjjan soxna Umu Kalsum si Mam Habib. ak mbooleem njabootu maam Cheikh El Hadj Malick. lii moom mooy tàggatoo bi. ñu ngi jéggaluwaat bu baax ci weeru koor bi yëpp su fekkente ni. am nañu kàddu buñ fi wax. lépp rafet bu leese kenn wala naka su dul noonu ñu ngi koy jéggalu yàlla di leen ko jéggalu. lépp rafet na jóg di it yóbbante nuyoo ak ziyaara ci papa Abdou Aziz Mbaye. waaw ci ki nga xamante ni doomam la di Momar Diop.
fële ca Medina nga xamante ni mu ngi lay fàttali ne sa soppe di sunu papa Bachir Diop ci jouru Korité la génnoon àdduna daaw ñëwoon nga ci dëj ba jaale si kon nee na bu ko fàtte ci ñaan incha allah jouru Korité moom mooy doon anniversaire am mu ngi lay nuyu ak sunu baay Fara Diop ak it ay doomam ak soxnaam ñoom ñëpp ñu ngi lay seetaan jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah merci beaucoup Imam Moulay Pedre Diop vraiment ça a été un réel plaisir liggéey ak yow ci weeru koor bi li nga fiy def lépp rafet macha allah yar ak teggin rek nga ñu woon ak xam-xam loolu rek nga ñu woon donc yàlla na yàlla barkeel lépp li ci des incha allahu rabbi comme ni nga ko waxee Pape Moulay si bu Mame Habib mu ngi ñuy fàttali bu baax a baax takkusaanu Paris le samedi 12 avril 2025 incha allah avec bien sûr Oustaz Alioune Diagne Ngagne Mbaye ñoo koy teewee incha allah nee na nag mu ngi ciy woo ñëpp rawatina taalibe yi nekk ca Paris yëpp association Alfi fàttewuñu leen Pape Moulay yàlla na yàlla mottali loolu yëpp ci jàmm ak salaam ngeen dem ci jàmm am ci ndam ci jàmm ak salaam Haj Mamadou Mboup merci beaucoup yow tamit jërëjëf yow tamit ça a été un plaisir d'être avec toi tout le mois béni donc du Ramadan yàlla yàlla fay kontaan nañu c'est toujours un plaisir de t'avoir dans nos côtés parce que dañuy fital dañuy yokk jom parce que yow tu es l'infatigable yow kenn nga amoo ñaar man loolu chaque jour ma wax ko fii et je dis tout le temps que ne yow liggéey bi ngay liggéey ci xadara bi chapeau à toi respect à toi moom rek lañ la mën a jox encore une fois la ma waxoon laay waxaat bu dee mbëllëxeen ñu ne mbuub na dem bu dee xawma fan poussière bi ñu ne mbuub na dem waaye bu dee Paris mbuub du dem bu dee États-Unis mbuub du dem bu dee feneen mbuub du dem loolu nag dafa war a jeex fu nit ñi fu xadara bi di xewle muy Paris muy États-Unis muy fépp mbuub dafa war a dem loolu c'est un message que je lance mun ngeen di yóbbu mbuub nag ci àllu Casamance bi mun ngeen di yóbbu fépp ci àll bi ba mu des yéeg avion yéeg avion sax du luxe yéeg avion du luxe mais dafa nekk loo xamante ne c'est important fu ñuy gis Malikia TV di taxaw ñu gis mbuub mu taxaw loolu c'est important mu ngi leen di jox rendez-vous ci convoi général bi nee naa leen ku dul moom munu ko convoi général ku dul mbuub munoo ko fii ci réew mi ak bëccëg waaw moom rek moo ko mën yàlla fay ko waaw jërëjëf Hadj Mamadou Mboup kontaan nañu jërëjëf Thierno ñu am plaisir bokk ak yow plateau bi la sant parce que 29 jours c'est pas donné à n'importe qui ci taxawaay bi ci pas-pas bi ci engagement bi ci générosité bi ci loyauté bi ci détermination bi yàlla na la yàlla fay amiin sa taxawaay ak nag sunu imam nga xamante ni moom mooy borom alquran di El Hadj Malick Dieng ñu àndandoo ko xoolal nii lañ ko ubbee woon mais Thierno bis bi tey waaw ku mu jaaxal da nga fekkewul ubbi bi wallaay ku fekkee ubbi bi dégg xalifa bi mu wax ni lu waay saña wax ni Seydi Hadji Malick ku baax la wallaay dëgg la kon tëj bii tey yaakaar naa ni dëppoo naa kàddu ba mu tijjee woon wallaay dëgg la tey ñu tëjee ko nii wallaay dëgg kon nag Souleymane ak Abdoul Aziz sama ngërëm man ci yéen ñaar laa koy yamale li ci des Thierno ñu joxe jour de la Korité parce que message yi mënuñu tudd dafa bëri te wax dëgg fa yàlla guddi na waaye ñu jaajëfal bu baax PDG di ko wax ni nag su Makhtar Ndiaye amul woon gëm naa ni Malikia du am point jërëjëf ñu jaajëfal ko mu ngoog merci beaucoup avant ñuy jox Alaaji Malick mu tàggatoo takkusaanu Seydouna Mohamed inchallah ce sera le dimanche 4 mai organisé par Abdoulaye Seck donc fële ci di woon Tëngéej yàlla nañu ko fekkee ak jàmm suñu papa mi moo fay teew inchallah bu soobee yàlla suñu soppee tamit Moussa Diop mu ngi ñuy fàttali li nga xamante ne mooy xew-xew bi am fële ca Gandiol muy xadara donc Gandiol édition 2025 organisé par El Hadj Moussa Diop ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ce sera le vendredi 11 avril foofu ca Ndiol Gandiol Ndiol Gandiol le 11 boobu Abdou Aziz Dayatul Kiram bu sëñ am sata ca Tëngéej waaw am nañ fa gàmm fa lañ koy fekk incha allah d'accord merci beaucoup ñu nuyu ko bu baax a baax di nuyu aussi bu baax Serigne Insa Touré di nuyu waa Parcelles yëpp ñoom Cheikh Tidiane Niang ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu Alaaji Malick Dieng borom alxuraan ji yow it merci beaucoup jërëjëf kontaanoo nañu lool ànd ak yow ci weeru koor bi nga ñuy gunge tout le temps comme je dis yéen boo leen fi nekkuloon mu ñaaw